هم إلا الله أعوذ بالله السميع العليم جاءتهم رسلهم وبوجهه الكريم فردوا أيديهم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم أفواههم وقالوا بسم الله الرحمن الرحيم إنا كفرنا وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد mbokki ci jullit mbokki am di jàmm mbokk benn buum bu ñu yàlla boole muy lislaam lu cher la lu cher la loo xam ne ku ko am rek am lépp texe àdduna texe àllaxira te mooy lislaam ndax lislaam yàlla nee na man li may nangu li ma soxla ci yéen mooy diine te diine bi gën ci diine mooy diine lislaam moo tax yàlla tudde ko siraata alladina an'amta alayhim yoon woowee nga xam ni xéewal nga ko te mooy lislaam dëgg-dëgg xéewal mooy lislaam ku ci yàlla tabbal nga di ko dund yow ñàkkatoo àdduna ñàkkatoo àllaxira kon lislaam a ngoog ihdina siraata almustaqim yàlla nañ ñu teg ci yoon wu jub wan siraata alladina an'amta alayhim yoonu ñoo ñee nga xam ne xéewal nga ca ñoom loolu di xéewale mooy lislaam an'amta alayhim mooy lislaam moo tax xéewal bi gën ci xéewal boo xam ni nit war na koo jullit war na koo taxa fàtte bépp problème bu ko mën a gaar war na ko mën a taxa fàtte bépp problème bu ko mën a gaar mooy ni'matul islaam yàlla ku mu may lislaam rek sa fait baax na yàlla nañ yàlla wërsëgal lislaam yàlla nañ ci yàlla dundal rey ñu ci dekkal ñu ci na diina inda allahi al islaam diine jëf ju yàlla di nangu ëllëg fa borom bi subhaanahu wa taala mooy li yeneen ci bi indi te mooy lislaam ca la nit di texee fii ci àdduna ca la nit di texee àllaaxira waaye moom def leen lu leen neex yéen ngi ci àdduna waaye fii ci man fi ma nekk man sama borom man mi nga xam ne maay seen borom nee na fa ma nekk
foofu mooy àllaaxira gi ngeen jëm si la ma fay nangu mooy diine ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil leen te mooy lislaam loo mën a indi te du lislaam kasara la ci kanamu suñu borom bi kon li am solo mooy lislaam bu la yàlla defee nga nekk jullit mais jullit du caagee noo comme ni ñu ko jàppee jullit des koy jëfee suñu noddee nga tëdd di nelaw attel na biddanti doo def askar doo julli doo wax lu baax doo def lu baax sa jikko baaxul doo julli doo jàngal Quran doo def yi nga xam ni moom la sant ci lislaam fu la fekk yaa ngi jëfee bidaa fu la fekk yaa ngi jëfee maana ay shirk loolu taxul ñu wax lislaam de lislaam mooy la yenent bi jàngale nga sax ca te yam ca te tënku ca moytu bokkaale suñu borom loolu mooy lislaam kon seen émission bi ñu tuddee al islam diine jikko diine joo xam ni diine jikko la lu caageen yaa ngi julli rek te amoo jikko yi jullit du sotti du caageen maa ngi julli rek te doo wax waxu jullit doo jëf-jëfu jullit waaw kon jikko la lislaam jikko la yu ànd ak ay jëf maanaam say jëf yépp day tegu ci ay règle lay tegu doo def rek damay toog lu ñëw rek ma encaissé ma jëfandikoo déedéet li ngay jëf ak li ngay wax day luy yonent bi santaane wala lu mu jëfe wala nit jëfe ko ci kanamam mu noppi ca loolay diine su dul loolu desu ko nangu fa kanam yàlla bu fekkoon loolu la ku nekk boo ñëwee fu fekk ay création yu lu jeex ñaata ngay dégg fii ay création yu lu jeex ci wàllu diine fii ñaata maadi yi ñoo fi woote maadi yu rek laa wax waxuma yeneen de mais maadi yu rek ñaata ay junni doomu aadama ba fii ñu toll ay nit a ngi ñëw di wax ni man maadiw la vraiment boo dee maadiw la yaay kan ma ni boo dee maadiw yaay kan dangay soppi suñu diine ji déedéet maadiw bu ñëwee du soppi diine ji du fi yokk dara li yonent bi jàngale ci ay saxaabaam du ci yokk virgule ku ñëw rek def sa genre xalwa am noo doxale woo ay tur am lu la feeñu ay jinne yi kenn xamul loo wax rek jinne yi jege si la ko dëggalal la ko léeg-léeg nga tëdd jinne bi ñëw feeñu la wax la di la benn parce qu'ils sont intelligents qu'est-ce que tu crois da nga yaakaar ni par exemple maanaam bu ñu lay nax da ngay xam ni ñu ngi lay nax déedéet fi ñu lay jaar da nga yaakaar ni dëgg la fekk du dëgg noonu la ñuy doxalee su ko defee nga gis dara leer nga gis dara nga gént dara gis ko waaw effectivement mën naa da am lu war a xew ñu waxtaane ko jinne ji fekk ko daal di ñëw feeñu la ñu laa nangam dana xew de
ngeen daal di yeewu rek gis loolu am nga yaakaar ni yow kat am na lu la yàlla defal yàlla la wax yu bu ko defee nga ni man de suma gaawtuwul nangam dana xew de fekk ne jinne ji nga xam ni moo la feeñu dafa dégg ñu waxtaane loola ni nangam dana xew ñoom ña ko waxtaane programme pour xew-xew ba ñooñee la jinne ja dégg ñëw na déy la ka boo waxee loolu bu dara amagul bu fekkee ni mbir ma xew na ñu ne sëñ bi waxoon na kat de ndeysaan ko defee nga yaakaar nag yaa ngi avancé yow léegi yaa ngi jege yàlla waaw léeg-léeg gis sax ay leer rek ak ay xuuy-xuuy nga dégg ay bruit wala dégg ay kalaw-kalaw yu la yéem ko defee nga ne gis naa sama borom gis naa yàlla subhaanallahi al-azim yow malaaka sax mënoo ko gis malaaka sa tabia attanu ko waxuma la ak suñu borom jinne sax attan na ko jinne bu la feeñ woon dëgg yeneen ngay wax boo duggoon géej ba gis kéemtaani suñu borom ya fa nekk jomet ngay def am na mbindeefi suñu borom yu mu bind ci kaw suuf si rek benn bu la ci feeñ woon rek nga jommi soo koy weddee laajal yonent yàlla Suleymaan xelam mës na dem ci man teema ñaan yàlla mu may ma rek ma dundal sama nit ñi jamono bi ñu toll mbindeef yi yàlla mbindeefa bi parce que yàlla tàggatal na ma mboolu luy mbindeef lépp loo xam ni ma ana jinne la moo xam nit la moo xam njanaaw la moo xam lu mu mënti doon rek menti tout yàlla jox na ma seen kilifteef teewakaa ñaan rek comme mooy buur mu may ma rek benn weer rek ma dundal leen mu wax ko suñu borom yàlla ni ko non mënoo ko loolu moom mënoo ko moo na dundal sama xeet wi moo am li ma bind ñi ma la jox seen responsabilité pour nga doxal ci seen kaw ay ordre ñooñu mënoo leen dundal weer mënoo ko mu ni ka waaw yàlla kon may ma bokk une semaine bokk yàlla ni ko non ba léegi mënoo ko même bu doon une semaine mënoo ko mais yonent yàlla kii Suleymaan ni ko waaw léegi may ma bokk yàlla nga may ma bokk bu doon benn bis sax may benn bis ma añal leen reeral leen dékkil leen yàlla ni ko ba léegi doo ko mën mu ne ko wax may ma bokk benn ndékki rek ma añal leen yàlla ni ko même bu doon añ sax doo ko mën léegi xaaral ma may la rek nga essayé ndékki ma may la nga essayé benn ndékki yow yonent yàlla Suleymaan ndey seen ordre yi nag da di jóg jinne yi ayoo jàmm amatul da ngay togg di def ci ay mana di def ci ay basin di togg di def ci ay basin di togg def ci ay basin ba daal lañu defar yëpp yéem ñëpp yéem jinne yi yéem nit ñi yéem ñëpp ba seen xel dal jàpp ni léegi lii moom buñ ci ndekkee yaakaar naa sax mënees na ci añ reer ci
añaa ci reer ci te du teebu des yàlla ni ko waaw pare nga de boo pare gu rek ma bàyyi la yonent yàlla Suleymaan ni ko waaw léegi man pare naa waayo boo joxee ordre rek su ko defee alors ñu commencé ñu tàmbale lekk waaye yonent yàlla Suleymaan waxtu wi mu joxee ordre bi la benn mbindeefu suñu borom ni tëll kenn xamul fu mu jóge la hawla wala quwwata illa billah benn ci mbindeefu suñu borom ni tëll rek sànni lammiñ wi bi mu ko sànne lépp jeex takk muy werantu ko naan dolli ma ana mbiri dolli ma benn waxuma ñaar wala ñett de benn ci bindee fi suñu borom benn sànni làmmiñam la def bi mu ko sànnee rek benn yoon lañu toggoon yépp lañu defoon lépp jeex te moom yëngalu ko pour wan la ni la yow mi gént yow mi yaakaar ni àgg nga ci yàlla wala jege nga yàlla wala gis nga yàlla gisoo dara tus nga gisul ragalal yàlla da nga bàyyi jaamu yàlla yi ragal yàlla weesuwul dund alquran ak sunna doy na sëkk ci ragal yàlla lu la yàlla sant nga def lu la yàlla tere nga bàyyi doy na sëkk bu ca yokk leneen waaw waaye campagne bu la ci fekkee rek yàqule nga yooyu ngay gis du tus ñu la ëpp daraja téeméeri junni yoon jaar nañ fii te dañoo nërmeelu yàqule ndax gis nga ñu gis seen bopp ci loolu ñu doon def yàlla am na ñu koy jaamu yàlla am na ñu koy jaamu de ñoo xam ne ñoo la dàq jaamu yàlla téeméeri junni yoon la ñuy julli doo ko julli la ñuy askar doo ko askar la ñuy màggal yàlla doo ko màggal yàlla la ñuy jégglu ci yàlla doo ko jégglu ci yàlla la ñuy maana def ci xeetu jaamu yàlla jege woo ko sax te amul fenn kon li nga as ci jaamu yàlla bu fekkee ni moom nga gis ba tax nga am tuuti looy yëg ba di méngale sa bopp loo xam ni méngoowul ak yow amoo foo koy jëmale ci yàlla nga koy jëmale yow yàqule nga waaw bu ne nii rek ni man maajuwu la bu ne nii rek ni man nitu yàlla la wala nga sax nga dund diw nitu yàlla la kan moo la ko nitu yàlla mooy mbokk jullit lan mooy nitu yàlla lan mooy nitu yàlla bu fekkee ne ci benn ñaari sens la amul ku fi nekk te du nitu yàlla yàlla bindul la moomul la
beneen sens mooy kii kat ku baax la parce que day jaamu yàlla kan moo la wax ni la mbaaxam reconnaître nañ ko fa yàlla ban preuve nga mën a teg bu lay firndeel ni kii kat mbaaxam lu ñu reconnaître la fa kanam suñu borom bi kan moo ko ba nga naan kii nitu yàlla la kan moo la jugé loo sa bopp kan moo la jugé loo keneen lii nag ba fi bare man nangam laa nangam laa nangam laa doo tus xanaa du diw nangam la nangam kooku du tus moog yow yam moog bana yam moog ñun ñëpp a yam xam nga doy di fa mu jeexe fa la suñu mbir tàmbalee ñun lot fa mu jeexe fa la suñu mbir tàmbalee ñun ñi ñuy accusé naan nitu yàlla lañu boo leen fekkoon seen biir néeg yi boo leen fekkoon seen biir xol yi boo leen fekkoon seen biir conscience yi duñu nelaw guddi duñu nelaw bëccëg ku xamul suñu borom rek mooy dugg ci domaine yooyu ku xamul yàlla moo fi nekk di wax naan nii laa mel naa laa mel wala diw nii la mel sama nangam ci cey ku ko am cey ku ko nangam la hawla wala quwwata illa billah sama nangam ji moo fi mën waaw kenn melul na moom nangam kañ ko la hawla wala quwwata illa billah ndekete yoo nelaw xiif warag wax yii rek lañ fi nekkee ak noo mën a day ak koo mën a doon te tànk yaa ngi nelaw ku doye di nga tànk yaa ngi xiif di mar ku doye di nga tànk yaa ngi dem ca wanag wa ku doye di nga te yére yu rafet yeeg taar lu geeg jekk-jekk lu geeg lépp boo toogee ba mu yàgg rek daal di summeeku ne xaaral ma dem ci wanag wi dellu si waat wala ko wax soo ko deful benn fan ñaari fan nga dem bàyyi ñuy fii te doo xam foo jëm ku nekk di wane boppam waaw man matiwu laa man nangam laa suñu waa ji moom nangam la kooku nitu yàlla la lépp lu ñu tardé lool la lu tardé l'islam rek lii la njiit buy wane boppam wala ñamu jiite di ko wane tardel ñëpp ay jàmm lañ ci kanamu yàlla gis nga suñu ne allahu akbar assalaamu aleykum kenn amu fuccër yaa ñëpp ci yem gis nga bu nit ki gane si àdduna allahu akbar ba mu jeex liqaam ba mu jeex ñëpp ci yem bu ñu demee ba waxtoo yem waxtoo jot ñu ki génn àdduna ñu ne jullit la jullee ba sàng ba gas suul ñëpp ci yem waaye la nekk ci biir bàmmeel ba la nga fay fekk ñaar
benn nga fekk fa jardin pour yow wala nga fekk fa foo xam ne mbugalukaay la benn nga nekk ci mbugal wala nga nekk ci xéwal fa nekk de mbokk jullit xamuloo ni képp ku mu mënti doon ci ñu bi la yàlla di bind la bindaale ñaari chaise ñaari kër ñaari barab kenn ku nekk yaa ngi ñaari barab yu lay xaar alaxira benn chaise ca aljanna benn chaise ca safara ku nekk am na fa képp kuy dox ku ne soo nekk ci àdduna la lay taxa dem ci ca seesu aljanna yaa koy liggéey la lay yóbbu ci sa seesu safara yaa koy liggéey waaye ku nekk am nga fa ñaari chaise ku nekk am nga fa chaise alaxira kenn ku nekk yaa nga fa ak sa ñaari chaise chaise bi nekk safara bi nekk aljanna boo ca yéeg boo génnee àdduna dañuy seet fa amma man thaqulat mawaazinu fa huwa fi ayshatin radiya wa amma man xaffat mawaazinu fa ummuhu haawiya si nga dee waaye ñuy peese rek bu ñu peesee say lu baax wat sa lu bon bu ëllëg dañ lay yóbbu wat na sa ñaari chaise yëpp ñu la nag sa jëf ju baax moo la jox chaise bii chaise booba ñu ne dañ ko fay bàyyi pour keneen waaye kenn ku nekk am nga fa ñaari am nga fa chaise ci biir safara ak biir aljanna la lay fanqal chaise u safara yaa koy liggéey la lay tàbbal aljanna yaa koy liggéey la lay fanqal chaise u aljanna yaa koy sàggane la lay tàbbal chaise u safara yaa koy sàggane su ko defee mbokk jullit yi ñu xam ne yàlla kenn du ko tiitaroo ci jaamu ko parce que ñi ko jaamu daf ko barale si nga li dal Suleymaan noonu la mel ci jaamu yi koy jaamu ñi koy jaamu gis nga boo koy jaamu nii yéen ñëpp seen jaamu yàlla yi suñ ko dajale woon seen jaamu yàlla yi buñ ko dajale woon lu muy bare yàlla bind na benn jaam boo xam ne la muy jaamu yàlla day mel naka la daloon yonent yàlla Suleymaan ci jaamu yàlla boobu ñu tël sànni làmmiñ ba mu jeexal lépp kon yàlla boo ko bëggee mu nekk sa xarit dangay ragal yàlla waaw dangay ragal yàlla nag mooy jëfe alquran ak sunna te bañ a xàddi waaw jëfe alquran ak sunna te bañ a xàddi loolu mooy joxe ragal yàlla mbokk jullit ñu béggale leen tuuti alquran incha allah ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla yiw gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu قد جاءني من العلم ما لم يأتك
آياتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. mbokk jullit yi ñu bàyyi xel ci weer wi ñu nekk nii muy weeru aj. tey jii mbokk jullit ñoo ngi jullit yëpp seen xel yi seen xol ya ñu ngi màkk. jullit yëpp malgré xolu jullit xelu jullit du mës a jóg màkk ndax waxtu julli yi heure bu julli jotee xel yëpp ñu nga màkk. néeg la bu màgg inna awwala baytin wudi'a linnaas mooy néeg bi ñu jëkk a teg pour nit. lilladi bi bakkata muy kaaba googu nekk màkk mubaarakan muy lu ñu barkeel wa hudan ca la njub nekk lil aalamin pour mbindeef yépp la nekk pour mbindeef yépp la. kon màkka du pour nit ak jinne rek mais mbindeef yépp ca la seen texe àdduna ak àllaaxira di jaare. mooy kaaba ga ndéeg boobu nga xam ne ñépp ka bokk du nit ak jinne rek de même mbindeef yi ngelaw li sax ngelaw li géej yi ñanaaw yi ndég benti géej la fa nekk lépp seen njub seen maana barke mi ngi ci néeg boobule mi ngi ci néeg boobule parce que lil alamin la yàlla wax ci mbindeef yépp. lu mat a bàyyi xel la. wali tunzira umul xura wa man xawla. waaw mu nekk waaraate nekk itam ndeyu mboole luy dëkkuwaay ci àdduna bi lépp lu ko wër. seen jubluwaay moo di kaabatullah. mbokk jullit yi kon Makka xol lu jullit du fa mës a jóg. lu néew ci ay jullit lu néew ci ay nit ak lu néew ci ay jinne ñoo dul bàyyi xel ci Makka. waaye mbindeef yi moom mbindeef yi sañu ñu def dara te jubluwuñu kaabatullah. su ko defee mbokk jullit yi yàlla suñu borom bi mu bëggee invité suñu yonent bi Muhammad alayhi salaatu wassalaam subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxaram ila almasjid alaqsa alladi barakna xawlahu
yàlla suñ borom nee na sell na kan moo sell ki nga xam ni moo rañaane yonentaan bi Muhammad muy abd muy jaamam boobu laylan ci benn guddi min al masjid al haram jële ko ci jàkka ju tedd ji nga xam ni moo di ñu barkel ji te mooy kaabatullah mooy fi ñu daje tey fi nga xam ni adduna bi yépp fa la xol yi jëm ila al masjid al aqsa waaw jëm ci jàkk ja kawe waaw jëm ci jàkk ja gën a kawe mooy Sidratul Muntaha waaw foofee nag yàlla nee na lépp la ko wër des ko barkeel waaw pour ñun ñu wan ko suñu ay kawtéef noonu la mel muy Makkatal Mukarrama waaw moo tax bi mu méttee ba métti yàlla ni ka la tadxuluuna al masjid al haram insha allah aaminina muxallifin muxalliqina ruusukum wa muxassirin yàlla subhanahu wa taala nee na li muy métti daa ngeen dugg màkk daa ngeen ubbi màkk waaw la muy métti yàlla subhanahu wa taala ak confiance ak dal la ñu duggee ci biir màkk toj fa lépp lu doon xërëm saxal fa laa ilaha illa allah boobee mooy jolli ba fi ñu toll nii mbokk jullit yëgu leen lu xew ci barab boobu lay barab boobu yàlla moo ko garanti yàlla moo garanti barab boobu barab la boo xam ne boo fa nekkee sa xel day dal ndax boo dee jullit nga nekk fa fakastalu sax boo ko defee say tuyaaba dañ la koy furandeel ñaari rakka ay junni la suñu ay ñaari rakka sa benn askar foofu fii ay junni la suñu ay askar jaamu yàlla boo fa def dañ koy multiplier ay junni yéegu leen lu xew foofu soo fa deewee tey jullit dangay dugg aljanna dangay taxe foofu soo fa jógee yàlla booy jóge foofu di ñibbi dañ lay joxaale caabi aljanna nga ñibbi waaleeg moom foofu la boo demee doo xiif doo mar doo rafle doo tumranke lépp lu la jaaxal ci wàllu ñam ma nga fa ci wàllu naan ma nga fa barke ma nga fa xéewal ma nga ca dëkk boobu la moo tax yàlla garanti barab boobu li ilaafi Quraysh إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع
wa amanahum min xawf kenn mësu ko gis yàlla nee na doy na kaaraange àdduna ak Allah doy na confiance xam nga wóor ci wolof mooy koo xam ni ku résister ci lépp xam nga mën nga résister ci wàllu kàttan waaye ñu mën la jaar feneen ñu am feneen foo xam ne mën na la fa jaar te doo résister ci leneen mais résistance dëgg maanaa nga am confiance totale bu matale ci mboole luy mbindeef ñoo ngi koy amee ci ñàkk confiance totale mais màkk ngay dem fekk fa xeetu nit bu nekk mais mbëggeel gañ lay bëgg sopp gañ lay sopp ak sawar gi ñuy sawarante même boo ñibbisi woon fi nga dëkk doo ko fi am ci koo xamul nag koo xam ni bokk leen sax làkk bokk leen sax maana waaso bokk leen fi ngeen jógee waaye su ngeen dajee dalay sopp bëgg la moo tax résistance pure foofu la am résistance pure foofu la am dëgër këng këcc dëgër bu baax ba nga xam ne dara du la mën a intégré ci wàllu ngëm ci wàllu jëf ci wàllu jikko foofu rek nga ko foofu rek nga ko mën a amee boo xasee bu di dagaj màkk yii moo lay dugg moo tax yàlla ni li ilaa fi Quraysh mooy ñi nga xam ne ñoom la seen xol ya ak seen cër ya ak seen jëf ya méngoo ak santaane suñu borom ca barab boobule mbokk jullit moo tax yàlla ni Xurayshi yi am nañu karange am nañu kóolute te import export ñoom waxtu wu ne lu ñor rek ci at mi ñoom ñoo koy jëkk a mos waa Màkk lu ñor lu baax ci àdduna bi ak fu mu mën a ñore waa Màkk ñoom ñoo koy jëkk a ñam xamule loolu ñam laa wax de lu mën a ñor ci àdduna bi fu mu mën a ñore ña koy jëkk a ñam waa Màkk ca la ñuy bokk lu taaru lu ne lu baax lu ne lu yiw lu ne lu bees ci àdduna bi
waa màkk ñu ciy jëkk jël léegi sax gaa yi ngi toppandoo léegi dañuy foo dem ñu ni dëkk boo dem ñu ne la ubbi nañu fii benn marché boo xam ne lépp loo daan jënde màkka soxlatul nga koy jënde màkka mu lay sonal ci wàllu bagage soo ñëwee fii ci Sénégal walla nga ñëw fii ci beneen dëkk ba nga dëkk soo ñëwee doo sonn dangay dem rek jënd la ngay jënd yóbbul sa njaboot ñoom ñëpp ñu jàpp ni màkk la jóge fekk na fii la jóge import export jaay jënd fa la ëppee doole fa la ëppee doole màkk la ëpp doole soo demee màkk am loo jënd soo jëndee matériel boo ko yóbboo foofu itam ñu jënd ko kon ila fihim rihlata shitaa'i wa sayfi ñoom dañuy màng ci nawet ak noor nawet ak noor lépp lu sax ci nawet ñoom daan ca ñam lépp lu sax noor ñoom daan ca ñam waaw ndax ndii lañuy def les commerçants yàlla nag ni falyabudu rabba haazal bayt la leen ko may mooy dañuy jaamu seen borom néeg boobu di màkk kaabal la leen may loolu mooy dañuy jaamu borom bi subhanahu wa taala loolu moo leen may loolu te sax yemul foofu de alladi at'amahum min juu kooku mooy ki leen jox lekk ci xiif wa amanahum min xawf moo leen jox qualité de confiance ci jamono njàqare moo leen jox qualité ci xiif ak njàqare waaw kon màkk lu màgg la lu tedd la dëkk bu tedd la mbokk jullit yi wajaxtu kon war na ci kenn ku nekk nga tàbbal jëmale sa xol sa lépp jëmale ko boor boobu ngir ndigalal suñu borom bi subhanahu wa taala mbokk jullit bis yi nag bis yu màggal la bis yu màggal ngi ñëw mooy yi ñu nekk nii mooy bisu ayam fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yu mujj yi fukki fan yu jëkk yi ci weeru muharram ñoo ngi ci yawma arafat yegsi na aljuma la yawma arafat bisu aljuma lay dajeel ñu bàyyi ko xel woor ci rek am na tiyaaba yu bare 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 woor ci diggante fukki fan yi baax na boo ci wooree ñetti fan it yàlla bind la tiyaaba ku woor weer wi yëpp waaw su ko defee yawma arafat di yoon nañ ci waxtaane woon nañ ko
bari na ay njëriñ lool mbokk jullit yi ci junj rek junjoon nañ ci waaye en tout cas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ay palais yu yéeme yu yàlla defar yàlla suñu borom tabax ci aljanna bi mu laajee Jibril daf ni ko mooy ñi nga xam ne dañuy woor bisu yawma Arafat kon soo bëggee am ca palais yooyu de na nga fexe ba bokk ci ñuy woor yal nañ ci yàlla boole ak mboolu jullit ci gàttal am na yeneen yoo xam ne waxtaane woon nañ ko ci lu waasu mbokk jullit ñu bëggal leen tuuti alquran doo ngay dikkee yéen ci mawdu shtab حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Mbay Babacar maa ngi leen nuyu ay mbokk yi nekk ci net bi ñun ñëpp ñu ngi leen di ziar di nuyu itam suñu auditeurs yi nga xam ne ñu ngi suivre saa su nekk seen émission al islam wal hayat mbokk jullit yi li war jullit bu ne borom bi nee na képp ku téye sa lammiñ ku yar sa lammiñ jekkal sa lammiñ baaxal sa lammiñ yàlla subhaanahu wa taala dina la sutral waaw ku sàmm sa lammiñ sàmm itam sutral sa awra suturaal sa awra sa lammiñ soo ko sàmmee sàmm sa awra borom bi subhaanahu wa taala nee na yàlla dana la fegal mbugalum yowmal qiyaam mbokk jullit yi lammiñ dafa garaaw de ndeysaan dañ ko wax ni ko demal nga indi ni li gën a baax ci nit mu dem indi lammiñ ñu ko demal li gën a yées ci nit mu dem indi lammiñ gaaw yow ñu wax la nga indi lammiñ ku yées nga indi lammiñ lu tax mu ni parce que lammiñ lu baax moo koy baaxal waaye lu yàqu rek lammiñ ne ko yàq ëpp non neexul ba neexul mais suñu ndaw ñi rawatina suñu jigéen ñi war nañ leen di jàngal wax gis nga jigéen ñi suñu sàmm woon ci seen kaddu sàmm woon ci seen awra kon léppay jub kon làmmiñ yi nañ ko yar waxal yiw te noppi la yonent bi wax waxal yiw te noppi sa awra sàmm ko lépp luñ la wax ni awra la ci yow rek sàmm ko
nee na boo ko defee yàlla dana la fegal mbugal gis nga boo ko moytu boo ko defulee mais mbugal daf lay yomb boo demee tey la yeneen ci bi saasam jàngale ba mu demee ci safara ña ëpp ña mu fekk foofu la leen fa dugal awra la seen awra la ak seen làmmiñ ña ëpp ci jigéen ñi ñu dugg safara seen làmmiñ ca la bokk seen awra ca la bokk bokk jullit yi yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ni fu wax ni lewet ab jullit day lewet waaye aussi day sàmm kàddoom waxam nay rafet te day sàmm boppam yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na yàlla subhaanahu wa taala digal na ma may jokk ku ma dagg yàlla digal na ma may jokk ku ma dagg yàlla loolu la ma digal ku la dagg nga jokk ko diw du ma seet si du ma ko seet si déedéet ne yàlla digal na ma man Muhammad ak képp ku may roy may jokk ku may dagg ma koy jokk soo ma rombee nuyu woo ma faale woo ma man su ma rombee dama lay nuyu dama lay faale soo toogee doo ma seet si man dama lay seet si soo yëkkatee baat bu ñaaw man ma yëkkati baat bu rafet soo ma xasee ma tagg la ma sutural la ma teral la ndax yonent bi moom lañ ko sant te lu ñu sant yonent bi xeet wi lañ ko sant digal nañu ma man Muhammad ci ku ma dagg ba jokk la yonent bi alayhi salaatu wassalaam digal nañu ma itam may jox ku may xañ may jox ku may xañ xaadu diw du joxe lu ci sa yoon joxe rek jox ko rek man joxoon naa ko fii lebaloon naa ko fee déedéet xaa yàlla taxul xaa yàlla taxul fekkee yàlla tax kay jox ko rek même bu la xañee jox ko del jox yow Muhammad alayhi salaatu wassalaam yaag sa xeet da leen jox ku leen di xañ ku la xañ jox ko te tey baal képp ku la tooñ yow Muhammad ndeysaan del baale ku la tooñ rek baal ka ndeysaan yaa xaw cey jullit yii ku mu nekkul ci moom xoolaatal sa bopp koo xam ni doo baale ku la tooñ yaa ngi naan ñëw lu ko dal nga ni ñëw xamal ni sa njullite nekkatu fa ku la xañ nga joxuloo te doo ko jox yëgal ni sa njullite nekkatu fa ku la dagg doo ko jokk yëgal sa njullite nekkatu fa jullit ku la dagg danga koy jokk ku la xañ danga koy jox ku la tooñ baal ko
ndax boo ko baalee yàlla daf lay garanti yawmal qiyaam ku ñëw ni la laaj la bor yàlla di ko ki maa ko garanti ndax moo baal na ñëpp kon garanti na ko mbokk jullit xoolaat leen jikko yi mooy jikko noble jigéen ñi xool leen ci yonent bi Muhammad deneen baale xool leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dee leen jokk ku leen dagg dee leen jox ku leen xañ dee leen baal ku leen tooñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ma yàlla digal nee na nam ma digal loolu la digal sama xeet kon nañuy baale nañuy jokkee te ñuy joxe bu ca xalaat ku la xañ ak ku la xañul déedéet joxe rek yàlla tax ngay joxe illa btigaa wajhi rabbi waaw ñooñu suñuy joxe wala ñuy baale yàllaay tax defuñu ko parce que yow yaa leen tooñ parce que yow dangam déedéet da nga gàtt wala da nga njool wala da nga am wala da nga ñàkk wala dangam wala sama dakk nga wala sama déedéet da ngay baal te yàlla tax mbokk jullit yi jokk ku la xañ jokk ku la dagg jox ku la xañ dafay yóbbu nit ci sellte day yóbbu nit ci yarame day yóbbu nit ci martaba yu kawe Ahmed moo solo xadis bi ak ku ñuy wax Tabarani mbokk jullit yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na yàlla dana jox aji lewet darajay aji wor waaw aji woor bëccëg yi aji tey fanaane itam di julli nee na daraja bi lewet darajaam mooy tollook kay yendu ci koor tey fanaaney julli nee na ñooy tolloo mandaxe ki lewet ku la tooñ nga baal ku la xañ nga jox ko ku la dagg nga jox ko nee na lewet si nga lewet googu nee na mooy tolloo ki saxoo koor saxoo fanaane di nafila nee na moom lay tollool ci ay tuyaaba non foofu la mbir ya nekk mbokk jullit yi jigéen ñi yéen laa bëggoon ngeen bàyyi xel ci loolu da leen baale ba sa morom bu la tooñee baal sa morom bu la xañee jox ko sa morom bu la daggee jox ko soo ko defee yàlla dana la bindal loolu mooy lewetal doom nit dañ la wax
xas la wax la loo xam ne nekkul ci yow mais lewatal rek lewatal waaw ndax lewet boobu nga lewet suñ ko doon mandaxe di ko peese la yàlla di fay ci lewet googu nga lewet ci moment boobu suñ ko doon peese ki saxoo woor saxoo naafile guddi yi tekk ci balance sa muñ gu rafet googee lewet googu nga lewet da koy wat loolu la yonent bi wax loolu la yonent bi wax yàlla ñu yàlla wërsëgal lewet jigéen ñi loolu maa ngi leen koy bàyyiloo xel lewet jullit day lewet waaye jigéen ñoom laay ñaax suñu ay jigéen ñu góorgóorlu di lewet nañu lewet nañu lewet lewet lu baax la ndax lewet moo ëpp daraja fa yàlla ki saxoo koor saxoo di nafile guddi yi lewet ak ëpp daraja fa yàlla Ahmed moo solo Tabarani moo solo xadis bi mbokk jullit yi jële nañu ci Jaafar nee na mer mooy caabi bépp mbon nee na mer mooy caabi ba looy mer bàyyi mer jullit du mer la tàggat yonent bi nee na caabi bépp mbon bépp xeetu mbon maanaam suñu woon kër gi xeetu mbon yépp nga fa caabi ja koy ubbi nee na mooy mer bàyyi mer mbokk jullit mer guddi mer bëccëg ku wax ni man ngay wax ku romb ni xool na ma ku tàcc mu ni tàcc na ma jullit du mer xeetu mbon yëpp ci mer lay mere koy ubbi mer mooy ubbi caabi mbon yi mboole luy mbon yonent bee ko wax ne caabi ji ñuy ubbee xeej mbon bépp nag mbon caabi ji koy ubbi mer la ci mer lay mere koy ubbi caabi mer waxul baax de mbon la wax te nag bépp mbon nag la wax bépp mbon la yonent bi wax caabi jay ubbi bunti yépp bunti bépp mbon caabi ja ci mer mooy mer kon mer nañ ko xoolaat mer mais baaxul day seen suñu baay bu baax ba yàlla na ko yàlla xara aljanna yàlla na ko yàlla jéggal day seen muy baay alaaji Ousmane Fall ci tëdd biti waaw Ousmane Marema day seen di rakk ci di frère kii Moussa Fall silmaxa yàlla na ngeen yàlla jéggal Fall mufti di woon xarit lool
ci sëñ Alaaji Pam Mamour Ndiaye ak Modou Fall Khalil mokkal Khalil ba bu koy jàngale sax dem na ba silmaxa di jàngale Khalil ndax mokkaloon téere boobule da ngay ñëw rek tàmbale foo yam nangam buntu sàngam laa yam mu commencé fekk ba di gisatul di señ lu mu la wax tabarakallah ndeysaan suñu bàyyi bu tedd boobu ñu koy wax Alaaji Son Fall nee na bul xëccoo ndax xëccoo day indi xuloo day indi xastante day indi xeex day indi xal waxtu moo ko mayewul nag mbokk jullit yi gis nga de wax na dëgg xëccoo bul xëccoo day indi xuloo day indi xastante day indi xeex day indi xaru allahu akbar yàlla jéggal leen jéggal mbooloo jullit yàlla musal ci xel mu aay bët bu aay làmmiñu aay murtad bokkaale ñaaw téefeeg bakkaar yi sibéleeg sabay ñàkk ndool xiif ak mar rafle tub rank musiba ak balaa nga teegu ñaaw yàlla ci yàlla musal yàlla baal ñu jéggal ñu musal téeram baa suñu way jur yi baa suñu way doon bàyyi jur yëpp jéggal ne musal téeram leen yàlla dolli fu mucc xéewal yiw njéggal leen mën nga dali jox ko suñu yonente bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak ñooñu ak saxaaba yi suñu baax njëkk suñu baax mujj yàlla ñu koy doonale yàlla suñu dimbal yàlla suñu wéttal yàlla bu ñu yàq yàlla bu ñu yàqule yàlla làq fa yàqagul ñii nga xam ni ñoo feebar nekk hôpital ak ñu ne ci kër yi yàlla saafara ñu leen borom aaju yi yàlla fas seen aaju ñu tukki nekk ci yoonu màkk ak nekk ci yeneen yoon yàlla sàmmal ñu dem ci jàmm ñu bis ci jàmm borom aaju yi yàlla fas seen aaju ñu nekk ci tiis yàlla ko teg sopp ko ci ay yiw ñu faat du ay julit yàlla jégal leen jégal mbooloo julit subhanaka allah la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار